bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati. bokk yi kon ñëw ci xadiisu fukkeel. tey nag daa mel xadiis yi daa gàtt nga xam ne kon daanu ci jël ñett ba ñeent. bu njëkk bi daa tàmbalee waan Sahl ibn Saad as-Saaidi radiyallahu anhu qaala wax na rasulullahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne law kaanat doonte nekkoon adduniya adduna taadilu di yamoo hindallahi fa yàlla janaaha ba'uda laafu yoo maa saqaa du nàndal kaafirin ab yéefar min haa ci moom sharbata ma góoxub ndox. rawaahu tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. saxaaba ba tudd Sahl ibn Saad yàlla na ko yàlla dollee gërëm moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne adduna yàlla da ko woyofal lool doonu dara fa yàlla moom adduna ne bu fekkoon adduna toll na ne fa yàlla laafu yoo maanaam daa bëgg wax ne yàlla na mu jàppe adduna moo gën a woyof sax laafu yoo. su fekkoon daal adduna daa xaw a rëy tuuti ba toll ne laafu yoo ci yàlla kon yéefar bu koy weddeeka mooy du la ci jox sax guuxum ndox boo ciy naan du la ci defal dara ci wërsëg. waaw daa bëgg wax ne kon suñu borom xeeb gi mu xeeb adduna ak tuutal gi mu ko tuutal moo tax kon mu di ko jox koo xam ne da koy weddeeka mooy bàyyee leen ko ba mel ne sax kay ñoom moom adduna di leen liggéey ëllëg. waaye nag su fekkoon nag moom adduna rëy na fa yàlla ba toll ne sax aw laafu yoo kon ku koy weddee ko mooy du la ci jox dara ak guuxum ndox sax du la ko ci jox. bëgg a wax rek ni adduna tuutee fa yàlla. wa an abi hurayra radiyallahu anhu qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne alaa yëgal inna dunya naka adduna mal'unatun lu ñu rëbb la mal'unate lu ñu rëbb la maa la nga xam ne fiihaa nekk na ci moom illaa dikrallahi ndara tudd yàlla taala wa maa la nga xam ne waalaahu méngonte naag moom wa aliman ak aji xam wa mutaalliman ak aji xam lu. rawaahu tirmidi wa qaala hadisun hasan. abu hurayra moom bari na luñ ko tudd lool ci hadis yi yal na ko yàlla doole gërëm moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduna yàlla dafa rëbb lépp da koo rëbbaal nekk ci biir adduna ndax lépp rek dalay sorel yàlla moo tax lu may yii mu ci settee lu may daal tudd yàlla ak di ko fàttaliku ak la nga xam ne méngonte naa ak moom ci jaamu yàlla ak koo xam ne day xamlu maanaam ak xamlu ak jëfe li nga xam maanaam xam ba noppi nag di jëfe li nga xam ak di ko xamlewaat yooyu daal mën nga ko cee génne yàlla rëbb ko. waaye lu dul loolu rek ci mboolem yi nga xam ne moom dalay sorelal yàlla di la gàllankoor ci sa ëllëg si bis penc yàlla rëbb na ko. kon daa boo wax àdduna moom yàlla rëbb na lépp rëbbaale ci biiram ba mu des rek koo xam ne am des rek tudd yàlla giñ ko fi tudd ak ya méngoonteel ci xeeti jaamu yàlla yi ak nag xamlu di ko jëfe ak di ko xamliwaat. wa an abdillahi ibni umar ibn al-aas radiyallahu anhuma qaala wax na marra romboon na xale naa ci nun rasulullahi yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu te nun nu'aaliju danañu defar xussan néegum ñax lanaa bopp ñeel nañu fa xaalatam wax ma hada lii lan la fa xul naa ñu ne ko xad waxa yàqu na fa nahnu nun nuslihuhu danañu ko defaraat fa xaalatam wax ma araaduma gis al amra mbir ma illaa ajala ndara muy gën a gaaw min daalika ci loolu. xadis bi rawaahu abu daawud wa tirmidi bi isnaadil buxaari wa muslim wa qaala tirmidi xadisun xasanun saxiix. abdullahi ibnu omar al-aas amr ibnu al-aas mooy baayam moom ko siiw la woon ci saxaaba yi yal na leen yàlla dollee gërëm. abdullahi moom daa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo romboon fekk nag ñu amoon néegum ñax boo xam ne daa dem ba daanu ñu koy yëkkatiwaat di ko defar néegum ñax boo xam ci bant gi gettax rek lañ ko defaree woon yonente bi romb na nag ñu koy yëkkatiwaat di ko defaraat mun nañu lu ngeen def ni mahada ne ka yonente bi ka suñu néegu ñax bii dafa daanu ñu bëgg koo defaraat mu ne loolu ndax jar na ko ndax li des ci àdduna moom xaaj na fi yaakaar naa ne daal loolu moom des ci àdduna xaju fi day wax rek ne
gàttaay àdduna ak nit ki lu mu fi war a am rek lu mu fi war a doyloo ci lépp lu mu am rek mu doy ko. waxan Kaab ibn Ayaad radiyallahu anhu qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallah yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mi wax ne inna li kulli umma naka ñel na wépp xeet fitnatun fitna wa fitnatu ummati fitna sama xeet almaalu muy alal rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Kaab ibn Ayaad moom it yàlla na ko yàlla dollee gërëm moo ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xeet wu ne ca xeet ya leen jiitu woon yàlla am na fitna jum leen teg joo xam ne ci coobareem rek maanaam moo leen di gàllankoor ba alag leen ba dox seen digganteeg seen borom. sama xeet yi nag fitna ji nga xam ne yàlla dana leen ko teg ba mu dox ci seen digganteeg seen borom yàqal leen alag leen mooy alal. bëgg ko daal ak di ko wuute nu ne ak di ko xëccoog mu jaral la lu ne ba muy tuut dana leen dox seen digganteeg seen borom yàqal leen fàbbi leen ba alag leen loolu nag daa mel ne wax ju jëmm la.